ing xane fo dir fo ñal betu na hik no xol septembre 2024 fo xere fo gambe fasinik mo ta fugol na xitay nif na zik fm 89.7 mbanu yare jam dokum gid marog julu ni tolo rek to halay salatu wassalam gid ma fab fayay djegam o dayo mak da ko xet fo nun men ay mertu na tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no emission kam basil nekke na zik fm 89.7 nu yonaten fo de bandu ngasinik aliou badara djien fa mbay kalom gidim fop jok fop panjal dan fop itam jam fo salam lanum tox itam redana rogo yal o ma do par tarab dana inanun da ko num tu gidma to xedana den kilifa dine kilifa da fo kilifa ciosan ka xedan roga miñ na den pam in da itam we adox na roga wasana den pakat den awana den nambela bubula arjanna da itam basil ne da gajna a ci roga la xaden bo ma yaqa faderna wano changaru kan def no hopital mbit no pinka xedan rogo yala safara kam naga wambin no mad xedan roga gaynak bodonum tuit kam basil ne fawitam nemeran malaita mbeto mbet wete danga bisna gilla sax xedan roga bet xabuntu xiwal den bodonum tuit kam basil ne doko njala pa xof fog serer okino kin no gonum fo simangolum fo mata fo na mbax tun rek wasta in yif bandonga sinig aliou badara djien fa mbay kallo ma so bang angiro xong anum tox itama ngada nango yeng jam fo basil ne no anda koye comme nata saxta ni fo tane refa o yal kalom bay kalom djouf ay ndom fon ko dam xajin tahir wo fo golé ya ngani ndokid no jetaay le boya 0 euro fat ka fela ngaro go yal kalom bay yal kalom djouf nu yare jam ya ngi dem na rogo yalo xe ngi dim itam kelifa ke inasim na itam an nay dina nan gi loy meke nasik fm dakar 89.7 aliou isib nang maget kay simin wi an nay waxtu fekke we nan gi loy isib na kino kino gono fo simin golof rati tam simin kelifa dine kelifa adake ndaw na sate fe sak wan den nyanya na den roga wasa den bamirin sim na itam kelifa ke no meke de media isib na den simna len ñana len roga wa sen bamir projet ke no lamba mi roga sutan fop simna yi bokit na cial ko ki no ki ni simna ngono fo sima ngolof simna yi no non bi ne simna ndo tafil fe wi nen tambat fa jam bi nangari dambarit fa jam yana itam jirtin dabu den dando hopital ke fo pinke ya sabu yalla fi dam dambot fa jam yana itam natuten dam den toro fe chobar den daro fi itam lo bayno mal roga so den maga dakna no basil ne yana den adu roga yir madina jigala den wa sen paka den wonit na itam gila sax andarik matole den andak wi na sa tefe ta ku dango tit kama trof ka karamal karen aliou inisib na fop xay tening indofu 9 septembre 2024 meke itam kam basil immeuble abdou fatah mbake studio village mansour mbay aliou ko an na itam bu garo kam emissioné ko composé ka itam na numéro serveur vocal nazik fm dakar 89.7 na 88 628 89 90 1 mbala fi 88 628 28 28 1 o daid meke andrek aliou badara djien fa bay kalom aliou isib na fop ngadjel joko ndjala bax kalom joko ndjala bax mbay kalom joko ndjala bax fog serer layan 88 628 89 90 88 628 28 28 88 628 28 28 22h26 wala 27 Ben getano khoyana mandib ko fayi
damta o famu til lam tan mo tan fam wamela jenta jega odai magwa fitan banya Allô? Allô? Mi hay mende. Eh acha bok. Nam yarne? Jam som kay. Dem rek kay. Alhamdullah. Ah mi te dipi yaga na nga mo bugaro kidna emission fane. Mhm. Way anda mi xamne lo roga dogal. Ndigi lo way. Ni kontana te na pa. Joka njala pa. Eh simna fa bibi fane xatna me ni ndiki. Mhm. Fa bibi. Léa noune kene djega sama torop joko ndjal parce que taata hokin mo ker dal hmm okino kin hana an to sanu to ñap kiran fen hmm ingit ma noun tena paha paax joko ndjal la paax yi usu ndjola beera nga men rek usu ndjol yo o ci ana mo ten jogana ko inshallah nam gon le mi janké no em janké sar janké sar yi la yandigi naga yo sar allo megen bi sax la ralel jogan jogan ibe la yandigil katena basul la yandigil jon war la yandigil ñoo jor hmm yo sax la ga gem kam il fane dal la yandigil ma nga fop na indi salu ma fop ndigilo ndigilo sar hmm naga yo ha kontana am torop meke upp to pax okay joko njal la pax taw pax okay merci beaucoup mbeder na jam amin ya rabbi amin joko njal merci bien e san mon fay xan ka ñaan ngon dan fami ya no jogoy ge fo kam do ke ko di ro jam jalla santima di ko fo pa dam ta o fa mo til lam ta na mo tan fo mo wa Zika FM 89.7 O famu til lam tanamu tan fobun wamela jenta yo
jokanjala par teo re jankesar fok jogan jokanjala par padrel na basul yamoko re salifundong nongel na zigen shor jokanjala par jam fonun khoyana madib ko fay ya resmin ten la sai. Minutes Zig FM 89.7 la télé fait nortina ten indal ni umeno ten umaga arxemes faytam ten yonti wuna sen tv samedi na fede fa kitam ten rek umeref na yengulen akoyti umaga no ciosan serer ngidim kayitam fog serer fop yam inga akena la am mosa keke som i soxlo pour ciosan fe wa go jofa pam mbokatoranga ande in mbogu lenke ciosan fe jofanga pam gonno lengne kan gonno la kasa yok de waxe su toxna khatora def janke sara layan imame itam nan neke na nga jegatum dam ci rejek torog so matax ana ci ciosan fane ñufker itam ngel la way ne meran malaita kinokin mata farna fata xoxa o sarum rek wa fañu ciung ta joka njal rek nga koy ndigilo mak we galo yoguye joka njal joke ñis Dakar ef waref ndero kin fo ngendum ray tam gi mame ku ki na fiya ciunga ta joka njal o nana ngiran mojta jamono feeto lox na xanu xajin amana ko yo wasangani xana lorta a xoxof wala baslof woni tam ku ki na fiya fata de tanderum forog gidim fop be ngar inama jamba ta koy di bokor fay fe ketane a sal makor yalla sinik fopitam madaya no ka tafi nama akom damti ci na umaga gima me kaga xana tax tamu jo sawar nar anga num to xati njofi katiran jokanjala pa kafi in itam malaye kafi in no gon serer iran no gonum fo gon baslum kafi in no gon communauté serer ne imbogna umaga ka gimana fop bono wa ndeferna serer den taxu itam imbago lay no radio le bay kalom gumi tam ndam tirne na jega a jofano artiste ke xana wago tax ke de mbogna da mojo mbago njofta apa tajeg solo vraiment itam imbelisi tan apa itam la itam ya sama yalo mu dam dina pa taraf itam xone vraiment gramé ke fete fak mission tafi ne tam jiga solo le lay al mayo rek adna mom ku go onna ser kale li malo go onna longa no le nga etu to kin ko na yon watik jeg teni tam khalat fo pas pas ka jeg solo
sereer kala nge undar xé sé soti ten dafu yo kin mom toujours ma tu dam tam fatou boy fasu bay fakhis ten dafu yo vraiment djiga solo atam tal lawna koy ka djig solo da koy avam soura feni tam sim nana pa tarofi tam yalla sik tarofi tam deep cor fay deep cor fay sim nay tamajan polin jon madame fayotem sim nay tayon ta fop taraf deep cor deep cor lay akongo ten fete fak meke layanum na training fe layanum itam na arhemes fa taraf ka ne aliw ka djeg solo parce que ko itam nanane itam o ne ten djeg u bes fenita lay nan ten kom ale lance am tagari tam dam ten den fotem taraf itam ka ne ka djeg na solo yo parce que itam no culture ne ane ten djegu taraf culture serer avancement fene ka djega ten solo yengulen sorano grand théâtre aliw artiste furta maga rof artiste ser kayine mbara bagu ndamtok artiste ke ndamtok public fe ndamtok o ki nu wakto non no posif damtin ananga djega ten solo e ten refuye in faqo in ser kalenge bo fu dan kay ga kangal fakke ngal fa faka nga omof ande itam ke djegon to koy ga culture ne indigne taraf culture serer karis serer ka anda pa na serer ser ka ngima akim jom ser ka ndite a ser ka itam bak ngima akim dut ser ka ngima atok ser ka ngitam ngima akitar ten refuye culture ne ten yaju taris wi ne ko ten refuye fata ndam ta den o ki no ki no ko tan la ne ten wago o damiten deep corde la ho ngoten fete fak yalla sidiki deep cor fay fat o fogole amojo gestuin aliw la anomi tam o koy fete fak taraf itam na television va lanme okin bar faten taban ko gore ten refi tam artiste ke fana calcul an gestuwa we an edina nam taden ayo bay tam ne to dam tanem okino han ne koy jiga tagari tam dam to parce que ko hu jegna xew mais aliw ko dam xew mais bay tra ka ngara ka provise fo nda ko kino an ne tam jiga bes tagara dam na bes fao o ya lumi tam kalenge bo jego na xew wagalu ye itam a chaise lu ye pass na okin welu ye winwe ten refi winne na ngari da itam magay tam wagu jagit ten loso prophète parce que okin bo anda winof to jeg bes bo jego na bes o anda winof ten refi a jega ten solo to deep cor vraiment itam fat winne bo job ek tin xel tra fo fok serer damo jot damtin parce que itam koy dam ta fokole day no af ko no programme ken fop deep cor ko tey ko tey ten o ko damate toke na jega solo minutes na Zik FM 89.7 88 628 89 90 88 628 89 90 88 628 28 28 88 628 28 28 Bondi Kobos Infadid Nazik FM Dakar. Baro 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 ba
46 minutes na Zik FM 89.7 Kalombay Bay Kalom yal saxle Madame dale ole madame Camara mos o ngalay mendiglo koy ne kuga a Kalombay wo dal foko bisel urbanisme metarefna Machallah 22h46 minutes kelam kala Ousmane Faye Ousou Ndiol gaté mbagnirna fa xer baaw mbokato ra djega sobanga itame imbuga ciosan sere radio fa pam artiste kambugir kam den animateur kambugir kam den journaliste kambugir kam den mafak wa mbugir kam den wanu njomna mbugir kam den tangan samroga yirmin mam yande koddu senin lisan janyin wonola kaswe def na mena ñowato ande fak danaka xane mbagnirna ko ci firna jeg e kam den ten taxuy ciosan na jeg e problème ci manu den faum bokato ra jega sabangaay imbu gake inderna jofa pam mi koy ga am ten exemple leng meref na yengulen na fe de fak dama jega artiste faga umaro ga andey tamé wé cham gonum da ten waru fak le 28 féké indiofaro ga yow na nga ten meref na sorano magari day tam avec ta obayum ak gim la kasangari de ngim kené it ka jeg ten solo yam koy tam fokk num basto yi fekel fa seret ke kou dambak na mbago ndam tan ni tam taref gor mbi trew sonu salere kam nun bugure kam nun itam xana jafé ngir num bad menu ndiofa baw ingi moye ke ki no xeref karo ga fi tanu ten yaga garafu le tok adna do alla kul wal lo leng wage ta tigi bay kalom bogu mi tam lokator wage ñak da foga teni tam kanuna xane ye bugam inje tayitin wala imbuga njeta yin fo nun filek itam kay mbug uchung botening fe injofaro ga mad no rangana in ni sogo njeta yota aje gitam element ka inan gilunata na koy karo ga fi etening fe injofa ka ref ka lande me ke ref na gamu tiwawon den taxu itam redivision nu jega ingarit ke radio teni ga karafela ngaro go yal den taxu imbugo njeta yitin xane yam nu andaye xay ref le 9 septembre ni tam imbaga talaye me ke fo ñal nangam ke refna école ke xana mbet xa élève xa tiaku moj da mbop new ne ngar ina on dakaru ambaron gad me refna tiate ke de inorti ina angari don dakaru amba di do ndiki pour itam ka dambak na mbexey banjik to fourniture wala la casse bono ñirax
na koy mené avant école Kembega imos ambi oten jetaay ki tam derrière école Kembeg na fondik imbi eten jetaay baw imbi oten jetaay tam aso yokwa def xabi in khatem in bono khatokor in yam koy de tangan xane kha élève xé ngara o Dakarou kha portable kha deb sidna wage jar chuni tadik ga ten wana ngada ngaddo iPhone 15 wala ka pou na téléphone la na jara 400 000 wala 500 000 to woro ngi o xé ki fié ka jolna xola ta dak wala xola ak on Dakarou ngal la wo fa def no tiri mo magara nga wara wa go fexey bu an ma xottu portable lak yam koy imbaga ngano lay classe ke dije bac samandour wala bo go xerefna mbay kalom fe jass nortuma di kero o telephone la na jara 400 000 wala 500 000 no opor ke koy yobbe fa garo Dakar wa fi mena xola dak wala atadak bi si do portable la na jara chuni temed wala chuni xarmen bet fo leng ko fu dan fo ten lay noy xuba wala awer bi tagara watin khalis fa mayu atodo ngi itam tima botali mel xol tiga xew lam tanamo lorata bi no kin yam fukki tam fuk injabo lay mbay kalom ta xol yow jaaku gangara on Dakarou andok na xox den no choono lorale o gor la kaskamane yama jega kala ngan riri mum ga mof ka bo xa convocation ufa on Dakarou te ka fi bi in nangam to refeno kata yon inaroga sede ay ka xewna ma madino tam fuk injabo lay rakam indigil toro ka tax moy dariri me be fon yarono no acha fof bo taref ponki la gara on Dakarou wa dida a jega ka gatta ngan ba cung ta jangto me taxotu na wo fatiri mum eti lamtin refa ka ref na ndigil bo falay na mok waxano andin refa ngay tam ka khader na no bin bo to mok waxano andin ko fi ka ta ofin en tant que otirim be fa garta nga tigwe mi jalun kam xej mbin fa pof wala bok wor sak ya ofo mbit chalel ya ofo o fetti ga xew kam fa o lora bi no lakas ga itam refe ke fax nonu mbin way kalom ita jek solo trop koy parce que koy vraiment itam ah école keke ke yokla ten mo set tam langue rek avaka nda koy ne ga koy aliw ala adamum ko goor ten rek dene ga kala rek da itam ilay annen ida sokna ngar tara ko el waxe imbi amen waxtan lay layonge ho anne tiga beuf tagara wara de titam no condition ke tagaritna ko anne arfa da fapto marof ka ndax yande bu marof ka ndax itam harto farof ka bo fe ya umbal harto farof ka bo fe bo yai fe parce que ko itam ale ho hotono bem cho hano ten haga wara wa goro premier article ha ne ar diga responsabilité ar vakino ha ne itam hana wa ko contrôler a d'état na kidum da o ko anna ko itam ten vohum akhira na nga arret o ko na adwon ha cha yare ba gara tar do fu ndero yeng de ni tam ngir na ko kino kino ret wedik maga contrôle jekke maga itam o surveiller ke ma o kin to ko itam e ko lawek e o gar Dakar gari dam Dakar lay ko mar parce que rofe Dakar som vacances ko mo djega presque terre ko mayte kanta o garete court vacances o tanga itam lay wo itam court 2 mois 3 mois wara wa go an ki an itam te bisong an ki itam te bugona an ki wasona a ci njof gor wi itam djega ten koy part de responsabilité o lay nga me ke o lay mené parce que itam rofa nga ko ko nan ne mbay an ne yobu rek bugu o so onde bandong mana o ha anne o heke matavia o gargar tini tam ma anne rofe naga jega ten part de responsabilité parce que koy tam o no nyukrole fele layel da koy tam dendim in taraf rewe nda ali war reanga te wafi anga hot ko ge xajam bin fop madolok nda drofu ye tam e le zera la yarek dil fa ko den tam toujours ma we anne den drofu gorwe ana jega ten part de responsabilité a part a part a part a part fo we anne itam dina sa xaca yare parce que ko ki na garme ke xay akada abisi tam portable avant ta fada sa te va o bi na rew ngikilo o ko ta anne it no bay ma rew ha ga war wa ko contrôle parce que yay fa non na mana za te rof na sa te va ka je ko le tena ala inger ti ma fap tof mbala ti ma yande bof e o ro wo anne ko wo fo sa khun wo itam wo war wa ko det na anne ko o kede fi no be bef yartine no bef jeg mur koti so may ko ane koti gante nda ko ro banga wo na o garu to be ane wo garitam kero ga anade bo garande ro yeng de dano yo
dañi ta manquer na nga am bitik contrôle drof kema to kene fop amaaten solo ten drof yo ro vanga obef tagari da Dakar wa ji da men vacances ani no xaba ya te gan ana ga jigaten solo ndiki ko technologie ve ka ñaj technologie ve ka ñaj o kino kin mut bu gona tolu ndiki o sax telephone a jiga sax ko wa ne ali ko ga sax telephone a dem ci din te sax telephone mais parce que téléphone xay oro nga o bi yongo ko saxin xay ta janga bo andan rek rok TikTok ne yo o bi yongo ko saxin ta janga a jega ni fofa fa da ngay tan pa wa en téléphone waga jegi na jega anan jegan ambagan mais bi kiran ko la ne fa en kron téléphone tank wo fof jegiro befem mbala tank wo fof tiro terminal mbala tank wo fof reti via sem do tank wo fof jegiro entrer en 6e wa en kron téléphone otanga itam bo befem o lay ngene wi tam tank jegiro befem wa di kron téléphone fa da nga befem koy maga waga tawa en téléphone ande ten fo mo fa da befem ten fo mo itam ana wago itam o jangta ta itam téléphone fe mala lakas o contrôle ande tan nda jiga ana koy contrôle ka abi den ko abi den ambina afela den ku dembe sorna afela den abi si da nga téléphone wana jara 1 million sax te bi yonga bi de contanam an kilo la mit kilo to kene itam jiga ten solo wo fe ane wori mo war wako contrôle parce que bi ko aliou mutal dal norong rek awaga lol norong to kin matenu yongari mona parfa kam nanok kin lay no yong wagi motentik ha kin wagro wagori mo ev ali sol genu lay wagi motentik o ñokro laga mom karo ñokro la mbay d'accord tan ma yata gende e d'accord rom parce que wagiro rimo kino ke so tafia potatol man ko la tay wagi moten bi wagi motentik kon ko le zera lay man hol sunde bo yaran ba ma bale nga ma fok ba go male ki tam go mong ten rewe wo koy ko saxin kam ve detan potatol ko la tay wagi motentik to rimin mak nin tamak na bay boken ade ya war bu go lay abo wa wow ata balang de ah de ya war de FM Dakar. Arrosez mes lamelles, va y d'ailleurs du Bayoto. Zik FM Dakar. Mais y mes lamelles, va y d'ailleurs du Bayoto. Salmon Abdoulaye Khan, Chorombaro, Kohaga Lamu Ofa, Alam Jambar, Alam Gingor. Boyata nanona no domulaga lol ta yakaru. Akoma inoro onan tungum, arrive mana karitum, onisoling, wula sanu yala njulbet. Me rayangi masal mon biram khotuna gimel va rayangi masal mon biram khotuna gimel arefa makaj mana fapum la mondar yani jike a jowo sangaya jopole afe kanyanyan asini gom nuna nganana tanax way an madu kirin na nyanyan jike fem dakar mayesan firime na binom began yema kom len dam na san mona ko manda uko Voyez comme le nom de son monde en d'Awakino Kor. Jessica Fambardi Bosen, Natkaire Fangino Kornesen, Jen Polek Fasanumbinondar, Akom Fafai Fupanga Dukidi, Angibongir, Nardanjangoyo Jahao. Tienya Capella Yukim to Vilorian Kira. Zike Fem. Tienya Capella Yukim to Vilorian Kira. Ako yesi niga njoka njala pao gano tendem jarafa mak mba dibo sen Yivla mosna lol tope hei madao Jarafa mak ya ino chambur Ako madaknu asini kita jegna Alaka sa biram kudu san mon afino mada sini Mewa tingi ma san mon biram kudu na gimel Fai biram yane wakan mon kolinjongo lor Fokfapu avo panjega yo joka njal kedem tonga amban Agar pole, aref nyakar, areta makaj bon ayo xem fo ko ko ne fo anjega joko njal no ndano nge wagan kumba sanjan fa wasi la yala tiñan san mon abdoulaye khan toro maru o ma sini glasuk ñila samba san nge job biram jaxer wagan kumba sanjan wasi la yala tiñan san mon hakimel fa biram ya ne wagan mon ko li jongolo lengwe katero nya chonge nganem fatoma kumba konem o pa fay o lam latir asada sader zike fem dakar ma fa khair ala mo fa biram ko dukum ni do nyongolor addo hongo ye adda ma sa magge bobis kamam ayeni kongeran me batengi ma
sal mon biram ko duna gime Zik FM Dakar na gem yalla te na juf gi top ak yaay Moussa Diouf kam boj manana salum akoma damo korahu min ñaaj no xaba jiko dom ahumnu arefa nenem akoto pok fapum la demba jagn dangate fo pok den bu ka dom bur ma nga ci lor wala mo bat kero lam jafaj akoma ñako ñisum yam jom sere biram kodu akoma jiguna do muna balayem ñaka penam an angaay jambaruma fo da nene te an te billahi ak dawal ko gën fete boy abdoulay san gizarar boy abdoulay san folo boy abdoulay ambotil boy sambala be fay boy jigo sam fay boy pena joram kim kasan mono hagime Zik FM Dakar abadengi masan mon biram kodu na gime Zik FM Dakar Biram konu mukimka biram bay, juve mama khano fay biram bay, la dema biram jaher biram bay, kaya imim kasanu an biram bay, sanu gastondo van biram bay, sato do ko jaha biram bay, biram konu koro biram bay, kaya imim kasanu fay biram bay, sanu mono koro. Simon Marie Sen, Zik FM 89.7. Akoto pok fapum la demba jagn dangate fo pok den bu ka do mbur ma nga ci lor wala mo khatana kha salmon fay bay ju ko sam fay Zik FM bay bana taram kim kasan mono hagimel e bata ngi masan mon biram ko tuna gimel bay kalom ketalay noxe ke koy ndigilo imbanu njabano ten itam fok imbasto yi fe itame serveur neten fi emen pour injalta ten kate ko itam non nga tem yokke andone ka lamtari di mendo kid kamoneto jamono fele imbag anga ci aden namba no biño la kas xana jek ten solo taref ka injab na lol itam yam batra yi fo rek ko kin fo ongalatum dege itam ka ki na lay ka injaban imbañan no oten sañ angan fo pandoki e ada ando koy aliou no côté léon ndiki itam ajiga solo da koy itam wénenan galer fada andé den fakol den den revier le serveur vocal fé maga itam te refuite opportunité radio e parce que itam okino problème te refuier wo fo on a dam ta okino rek le serveur vocal fé ten wagu dam to kino ré on nananga parfois numéro chortel taraf numéro in ten refuier ya serveur vocal fé djegna problème mais itam na atalé fone règlement chalel radio ten refuye djeglo droit chota itam numéro na refena serveur vocal kene itam fa dabek tin itam na ka lakeden dande in fa ko in me ke momna wenan gilwa in ten refuye atam tal ten refuye akoytalé ten refu atamit no ko ané itam ko nan gilwa i adi jamano fe koy fele andé jamano fe fele da koy kat ka ga refu itam atam talé i parce que itam radio mom refé pour garaxay reké chaque jour itam djal no ren to serveur vocal ten refu dole radio o gari itam me ko chota numéro toi tam serveur vocal fait jégué problème you serveur vocal a choqué na o andé serveur fait jégué problème bonne jégna problème porte numéro portable et numéro portable du même serveur mom xoju fa parce que na jégar auditrice faroki dandé ki jankessar genna itam genna jogan jogan et simna fok jogan non dalé fop simna ma den semaine keke semaine kanam jogan a bax semaine neke côté den réum jam ñaajo réum semaine neke fop d'accord ziaré ko koro ma ko bato ñaan nan rek taraf itam kalifa in et toko lamine sali parce que vraiment itam so ko reta maga yum pagne tening dong yaga tanyawogna ta wat nyaw
itam vraiment indet umaga ko xata ay moto in fop det umaga ziarek roko roma ko ñana rek roko yalla ko yermin roga jegalin roga wasalin taraf to ko interf to ko lamin sali jam ñajo taraf wana vraiment itam e olem la toujours rek imbeckiran parce que ko kinum yona lu goona rek xana jego aduna to koy ser kale humotit na rek xano ret o kino kitam mission of rek ten jego mais ya sama yalla ko yirma den ko ita subik to subik den fop vraiment ma ga inde usome ne in yum pan tening dongin fop ngoto in foka cha yare acha sim na mo fugo la mop fuk jam nyaaji fop itam vraiment sim na den parce que itam inga itam akena ke den maga frange na na in e contane na pa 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 acha sim na fop inja bananga pa koy koro heke layona jamono fele ndey sandigilo ayna koy lek lek sakay mbi aka isimande nda koy mbay e bacci aden xane rek fogum toro ga tax filek itam tening fe negara ka edgara ingaridke ayna fato kum imba njegga o kenar bo imba ke bisi demne lek nun som taxu imo fo men itam e imbian nun xan rek toro ga tax da koy numero nen radio lay ciodu kanun ay ca nu ngoy to maga fokum kim jambaro oy biram bay ay biram patu koro biram bay taref 0 77 600 44 77 600 44 20 0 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
Joka njala parsar. Yande sar gejoai. Yande sar gejoai landi kila. Joka njala par. Aichana. O vacancy alors evo wala kosa ka ka eleva kambar nagad. Mi refi mo vacancy erde. Kosa ka eleva kambar nagad. No mi kana ka eleva. Ka eleva ka jigan maho. I ha ganala sa kumta deno sa kung jangse ba pa deno ente mai jangi. D'accord. Waaw wax deug jëlay wona mom diglam ndax téléphone mom ka fogg ni andona ay kay xadna ndigilo bo andayo téléphone fofu rok WhatsApp ndigilo Zik FM nu yare jam mbass wa pax no xana yare jam te waxe yare jam jam som kay mehen nan gul wa émission ne njokanjal nam gonle me tam ci ho commencé d'accord ligi tem ne koy nani dima pass ci tete tete la oui ke mbaxtan ta dal ten refu mbaxtu rek anone danaka école kewe mbetida ha eleve ha ngar ina vacance mbaro ngad yox lek lek bo da ngada ngad do ha telephone ha anone dal ga ndara cheru nan nen ha iphone ha nan ndara 200 wala 300 bono 400 ririm be lam tike dan tam da ngotun to ndax gar na fi 2 mois wala 3 mois dakar kaga ci rango ten o nyama yera fi afop mais au loger quand on a honanga forcément au jigenge chance xano contribuer na location est ce que fa dey tam ma danga sa te fari ni menje mo ngestu ni rax ka ga dan xata ta def ni rax valeur wala xa telephone xa wala objet la kasota wara dene xabi in jale kek ndere dene na fundi ne mo jamo so dang gestu win avant que ti ga xewa ka ga im baxtan ta rek mais ni mom kam dete kam foge defa ajere para serer ta no na fatamba ta na mo kandi ma ha bi den boli tanan we ka tem buger nawte est ce me nangare ko wa dem mo andi est ce on jajo nga ando na ye eta jege fulé sax diza vacances am bad ko arin dakar andi no fondi de palen say am ciro sax mo fondi ko ka te def ka on jajo nga ya hada bis no ngo telephone ala na jara 200 peut-être a fani sax xella andona ye na jige na tagna nita sax wala ye fa a refé dara portable la jaré ci parce que won ko sax am ci roi portable la nga mo te jara am ci nalay ngotel kon serer we kambaro deta taw tig ndax bi yahé den parce que aucune ho def na okay na ko defo na xay be au fait pour oracle la mi ci yone gay tegu na xabe ndiki ko ñaajere fa jiga akid ha yo xahe warno harin bu burafé kan nga lu ñama ngoñ tax ñun ñama no bo fet na amma ka ha a jeb jom a ande ni fa ye estep fa ba estep kine i ñama yo pek kam ni le ka dom waye ya kam ti eroka ando na ye baka sa fad wala yo bese a ca reti dakar to jige xel jige akid ha xan nga o fokati me fokki no ha ando na ye fokum rek o te talu terep kan nga bu ndajo nga ma taxa jigge jop ma fa ma taxa am ci kess ci na laye c'est que wo ye um tegui no afa mo te deta o layen nit ni sax rek ñow ta bu ndajo ko sa ti faté fu pang xel bo dé faté ci fi am bo wi deurom to am ci dok ci ak ci sax rek laya bu ndajo nga naraf di wa 15000 agar me ne fi 3 mois o bo gara abisong 10000 wala te bisong 30000 ma ko fi kan wé def dé kon win mbare nga do xel na bi dem ni djegay ka bum la yati sax xegna sa xuba est ce que ta djig ma biir ma sa ando ma ye barki alquranu karim ngadi nam gonle te waxe nam gonle buga mi da fo sere me bo ri ma tegli ma bo ko djegay ma ando na rim tande ma est ce que win me ka mbaro ko do akal na bi ya hedel ha dom wala ma ko seta da nga seta no bo bo dañ mir ne na fi ka après ni o fop sa ya ko ka o ñu wa ka ando ne ye o fan ke ba o fan ke est ce ba gi sax mo fa lay ngoy ar kay na as koy ban ka dum o ki no ko rek na abu ga yar ba go ma yum are ba go ma ba ma de ci am ñu wa bo fit na fo rak la ci ga nga jigna te fi wona ci wa mu reta jig jom da fay ko nyama ngoñ wala ko nyama la ka sert dina ka dom rek ko roto be aya mama mama luna bi amade ya de nuya ay wa jojo
ambiance noa par rapport koy wax deg la ya sax ba bo indu xoxe ñum to imbugti etanaga daref koy kanone fo gamé wara wa go taxitam mo tiri mo xutak ne ref rek ko sa dakino no xoxof ne imeru na lay ta yam koy serer ten meru la yaay ke fambe ñowti na ba saxora tam ngel la way ak gimanga rogto ak gore awaga ñowta bo ya tax xonka digil fele ten sat kunda ke ingan sate fe taref xabi serer itam ma doya war mi kam layan to refé kam dasa rom point case bi léke mum xess tangess mbay kalom ko jona ma ci xanone djégé ka fadna 12 ans wala 13 ans de ndoxone wo ap pousa ndik wa andoxone wo assi wo andik wa fofi ta woro xane rom point case bi méne marché gol tapé né tananda foxa auto fo lakas o deb ma undia 12 ans pour tawago ñew ni dang sa té fa karif ke dom né xoto bok no serveur né opok no yaré djam allô allô oui oui mere fo naka ci djeg problème réseau de yaré djam rafio ma xamene guide ma roga pa ba yena djam djam so djoka ndjala pa wa sunjol li jangbe ko sunjol wa i afaxa nam gonle mariama mi hegen man ko ko mariama si mel nam djom mam djom gen ma fa ko mariama djom ah d'accord marfa fa ko landigil juste pour souligner na débat fa newé tona rek hmm pour te dire dal ya poussa nga hmm li jété ké mé bi ma xata hmm na yaay jéng na ko ma rek ci tay hmm ah mo a bé ma ci mo ci tay li hmm ndigilo yam yaay ya poussa nga hmm den na poussé a foto bi ak mi a kaare té na naado hmm la yaay diga nga jom sel xare xaru dom xaru mak xaru ken dëg na o bëm ci ken na naaru ne tout temps ay ave ar éducation fa ndigilo ndigilo la prochaine inshallah joka ñala pax jom o yeng jam ngit mi na pax mariama jom do fogg marlo marsulu marfa fa ko joko ndala pax jam fo non kalom la yef ke ilog na xator imbas no koy wena koy tan telephone numero portable ne ci dit na weke na ndoki da ga def no serveur ne fogg itam i ñaka den parce que maga ka bisa xaliss o dawa ngeen me mbas no xam indak wib no portable le bi le kitam i nga daanu ndega nun bonu commencer ndey fama afela nga ro xan i ngarta ndi ki nda nu ci ay ne xot we andone ne serveur ne ndoki ndey fi da la yo gan xator mbay kalom gimaame itam o ndiaj 12 ans wala 13 ans o bëgg nga no debbo Dakar o xane pour ta jalano ka o ñewta fele bo fele ndake taw xator lay na rek te na ref ka ndigil yaay fa yaafu su dambaase na in parce que yaay neew neew yaayo nda itam il faut que sadakina xa jeg foguma jega émission mo san mo lay men to mbay gimaame itam akena jega ngi rek ko ñaaja o Dakar sax gaw bi sere ref yaaka no ne xulo ngay xey ko bi sere ro gimkino mi fek na la ya layanu ga am meno bi sere ta genn sinik aji kwa xoxum parce que fal non anda aussi tarif ke tawxe lay na xator oxe etna sutu lolog na c'est à dire ga ambay ke inga ilaw ko ngan faxke xej na ko yow mo fa ngan radio la ya yox ke yek lek lek kawine mbuga o faño lay to ciosana gek nga in lay rindigil mbokat facile ni gek nga min in men aussi il faut que ta jega ka ilay kenanda faut que ta jega ka ilayna adna mek o lañ xese ajeg ku ki na fi naka tawage na xefit rek o jego refé la kas okin fi etik pour xefel yam xam xam okin fi etik pour xefel yam pour tawat no couleur ne karet no ne ku ki na fi anu adna xane rek mbay halalo taxul halal koy ya fa fak serer mu talay ina talay le antan tiaxan mu serer lay ina ala yele ana xon ka yo fi ni tanga koy bonga ata tiaxan ala nge ngut xabi serer ne elta ala nge tiaxan xabi serer ne elta damba saninda lay ngele wan ci kwa xox den xabi serer ne elta mbay tiaxana wa mbuga tamay kaga koy mi kam gimeri di mba ganjal ta alas parce que xajona ta garo Dakar andiro ma fe a andiro ma yonga andiro no ka xesa andiro no ka hiranda wolli ci no waxe mo fa saté fatalul tan xaliss to andiro no condition ka ta jek ta xalsana bay gi mame itam ko bi yonga ko ko te fi afo gano we an encourager anta bay kalo i taraw digil anda ko yobu yobu te ka faxe to to ren roki nande ki genna itam mar fafa ko ala yan ala to ya fosu te na ta ten mayo me kelo na diki no ser ke ko aliyo jike ko mayu ka an haye me taw na ser kale bo la ndigil def do xoxof to ga aliyo ser kale ngi roy dok ten mu bi ha mayu to kin no ke rofo na o ananga me inorona an me anne ten geno an me anne ten garo
ali wa jigabay ko ané baba yakki tof mais jamana fe ndiki ko rafa jamana fa ané keroga an rek da yak to ko ki no mom toujours ma alal adna o ling biske tous fop me ke yokka ten rafu itam o lem la toujours rek o kin mom surtout nu kout wa go na ten rafu ori mangé sax ori manel ten rafu ye itamé fato wa sa kimala ané akima mosuyo fato wa sa kimala ané itam o hudna na feti te fato wa kimama mosu parce que koy dara wa ke da semaine sa tv kuro fe na men ko men kuro fe na yidi kangan o fet ko ka na kanel ka so rale eri to ale alal adna fu go na men menarbu ali jal jek no dolof te gira ta fel terna me a jega no ka ro ka gan o fet ka jega ki mala an wa gatenyuf to ken fo po wara wa go so rale el wara wa go moytuel wara wa go so rale prophet tan tahu ser ke koy kero ga an rek da ya yam ko ita mo kam lan kusure fala fu go na je ko ata ara se kerna me o kidon la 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 yi andero fa se mbof ki ta la itam potel ko la itam fatrof ka ne te gimo fatrof ka ne te do nyowa me dal ki wa go ngala te ndof yo fo go le indof la taraf fo fuk serer a jik lengwe de watan gor go lu paske a jik wa an na momé ko ga khal yo maya ten torop sax ya khat ke maya ten torop anda jiga ka no ne wo lay kino andano andanum ya mbay oto waxe ken la xator ba lola ajega meta don ba pare ka jega wano xane a ñow ka den ci wano ñow adna den itam ajega ka de ñow na awen ci wano ñow adna den bo ñow safate den ririm den jega ta alas saal de jekina ta la serefu ye a yar anga den fayar na dam barna yar tan a tel u controle den bo ndokke no tiaxan ajega dérapage na non xane adawa den daw ko geten xejna koy kala yele e opi opi ka saxana o tirim haq nda itam dam basana me gimame ajega ririm wano ne xana saxano xabi den haq Joël Moussa Ohemba nanga mohemba na pogof to oya hanga mi yaqa pogof da ba minya wi venga akem laya fanywere ki manume nigil foma ba doma andirelli ya odel mo felula layan da ba minya nigil na hanaga el yam nigil somna muchka O ham gaya mujangam so kima o kuna la ya mose mo so adiso ra ba jap fa fa ya na na me sura yo kuna choa Carrière bar son ta hum jala mi de mi din bes fa khalis goye ke ne fop ka so batam ten ona la ya ma do ti ma bonik a jega kam se da i bonik ku vela felo de le mi ke fe o koro kora da ke me Na a jangel la fi a so bangandi ken so yoku kam duga to son no show no lene to ha bobo son no chowa no ba sangue yema u bon lemi kanyan kene fuye me mar kene kachi fata mala hana son la nun yam roges ka da chowa Je suis en cours aussi.
yam gara yenu to waxene layna xeyñu ma ko na torop ñene ñene ma tru d'accord na maslu wartel kenu layna it kene ka mayam kam laye na responsabilité parent kayo laye wo ga na rom fay ma segal tap nene c'est partout ni kam ga na andona ye né xet ke fop koy nda inférieur né né mo djudum yam ko ga nja ya nga xotté na satifa akara ciodel o ciodel o kint ke bu la exploitation des enfants mi ka def ka ando né wax tek ka dum yam nja yo nga ander na dara roxo ni nous yo fofi lay né rek djiko ko kene kam la même djiko nge sa détournement mineur kayo milieu kata fréquenté a carré milieu na milieu ka no né khalis ka ga tout temps are fa nga na garage ke ngor mbassa nam bien fop bien fop bien fop do fa din lay rek waaw tarif ndigil ka je ka no né wo bitan kam ko ta auto comme tout monde ka garé auto sport na kam ka ka no né vraiment ka do mam des attouchements ka non wo osé kilo lay sax wallahi tarif ndigil sur des fiet des fiet ka no né wo ken an no né refa nga o bép bi do o pokof ni xat num tarif tarif ndigil xaya ya o maha satifa ande ket ci norel mené yam na wena njal nora deno aussi pata jufna yo yermande yam rek ko le garna atel leene ah mi kam bugo dimle en ku jegono ciodi o hatto ngate na wontu arete wodi turo dara ka tafi na dakhra nge jikoko o njaj ko akatan na chalel tra domestique ke ando do o fet xana wago dab xana wago ciow xana wago ken ba ret na koy ba an wago différencier ken fa xou fa ken bonu kaga kouta fi atna ande elle est adulte da on ja vraiment place um refé dans les milieux publics ka ando ne ka exploiter elle ne ken vraiment ken aussi parent ke mbara det weta ciode loyo wieno aussi adete on ja yo ngene kena jade na tan tabet la kas o xajin ta dan na nga be sax bi tafi al na nga xas ka ka ko mu roni na so bo kela sax sur sa santé aussi yam fo fi kamé o jaju ngi a chaque instant arrête apa nga nga o ret ba to roho ni wallahi kela santé aussi sa santé est menacée kana jalon par exemple refa nga 3 mois jal ka xada nga aussi kela fop xana répercuté on na ten bo kata jal na fop xana fajj ki na ten wad nortikin xana wad nokin ngela way arfa nga xatcha jehe na ate parce que to ha anu ne wax ci kale ni am dama na mo xene ba gata ku jegona ciodi kena o mas xano xano xana jang nang chalel kena fop na chala ci on ja ja sa surtout les filles les mi bom la rew be taxou ya o tew ka sansi ndiki lo de koor be mom ba nga o tew mom vraiment ka détourner ouna wo o be fo wa ga def ngene sax ya xuto an ki rotenti wallahi wallahi an ki rotenti fa so bo hafi ouna sa gara an ya lin am petit somme de 2000 francs 2000 francs pour rien du tout so na ben abeniru ma yakumena complètement wallahi taref ndigi xana rek ba adulte koy kene ak ko tar ka des traumatismes xana khalata ay kana ya mo jaj mo kale ha ta wetche mo wetche ko on jaj ya fiana mi kam re re ban da mam es ya da ya rahama abaja gondi ka gar anga nof demi anuto bondi me wetan wat ya ko ande abeta ndax on jaj jaj ka no ne ka re pa kan wagano jangin le sonta wetin de dar fa nga kan ko tiganam wagiro no wet yi mi ko tere we rek ma do fat parent ko aussi a deta yo ne da ta rew o to de nga o tef ko bef da le ne chali fatu de chalel ka ando ne ba pa bisin dans les milieux publics mi jabinu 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 bi am chaque jour ta da a khalis bi di dene na khana roger in ba ya tarif ndigi ya ma jega ngiran sa khana rek xedino kin to xet
Jokanjala pax ko roxe ndjay magana cité gendarmerie na keur massar jokanjala pax madame camara tenen djouf ten su tour xator avant ko roxe ndjay rokida kene som yoku kawana ma pax basil ne bo fogole keur massar jokanjala pax jam fonu numba sangé ndema uppon lemi kañan kené fuyé me marqué né kati fata mala acaw ndé fogg na portable le mbaga continuer fogum la tank itam la kasaro kida no serveur né yare jam e xakas kay watona fa xatende yare jam jam som kay ne yare ma pa way joko njala pa taw pa ne mam jara fay mam jara fay wa gën gat gat la yandi gën wa yal gat jare ho mbay andaham ah d'accord ah yare ma pa way joko njala pa fay ah wax deug fay la emission na jëlé fo joko njala pa wa monu nek rek daf di yenté né vraiment dem na jëlé solo joko njala pax fay ah en séré dar ki antenne té do fi yé channel nda koy channel ki fatou def no condition pax wa parce que xotum dem andon jall no ran channel ka andone def sa yalla channel do mu yor xé adak wa en tout cas dal adé wa dal asa dak na xawara jégg wa taref ndigil allo marino kuyo na kaluya
kanjala pa mam jara fay fogum nagala yum bay kalom mam jara fay waam nagala waam jo kanjala pa fay afu manam da furtino yai vasir jege jigno professeur le neona 23h34 minutes Zik FM 89.7 ya morena jalaati ci bondik rek mo baga ndak wi daful no portable lekon kan ke itam serveur newla kassa da ko lo ki daten owena joa o fanto tontor faden alias bokori rogrek yo ko ndala bax cialen bakelen jilen samay fansiye mako jar haye fansi man jowel sar so punalen minutes na Zik FM 89.7 Anda Corée numéro 677-644-74-80 ba jam som nu jegu jam rek ay mos allo eh ma hay ino ziarano na pax way joko ndala pax nam gon le ke Paul Marindour namay koy wa ga wetch may andra bi fo sax koy hmm wa ga pax de yalla Paul Marindour ma kay gëna no sa tafé lundundur na jëgëre lund sétel lundundur la ndigil Paul Mari lundundur ma kay ziarano na pax way joko ndala pax ndour joko ndala kontana na pax joko ndala pax ndour vraiment émission na djiga nama djiga ngirin trop jokandjala pax ndour so daya na la pax koy naga yo koy encourager anone la noné djir mbannu bu gënon na wa de ndat il faut ko wérine bo tawago andel jam kelyani na adant hmm iso kunule na tenda djiga mayu kan ka yoxetel ndigilo e mi ko kan ga me fop ke moj na djig ten ngirin dal ten refu ko na ten ten refu yu responsabilité il ne faut pas y avoir rendez-vous mais na comme il y a une formation professionnelle ok donc comme tu as gagné nos mais na malé tel mayu dal kan ga an la tron koy no fogg serreur mais koy comme serreur rendez-vous imba gamu jom basé on serreur ni ndigilo ndour yi so koy vraiment waté ba no nga imba dang da ko nga jena yifina pax ande ino ndebu ya yarwe tarif ndigil ok ni koy mbannu andone ko di responsabilité of bu jeugona rek patwa ko jank tarif ndigil e fat imba wat manam parent ke fat benjimba go jabu azime e tarif ndigil ga yaral nongor fono jom moy kay jeugna re parent ke injigiram to ga nzaku inzate va e ko lambeta nga injangik tarif ndigil donc oyeb la nga won deba nongo ko tar ako vraiment on a donné un départ faux parer donc coup de garde ton garde photo à vous azimé tarif ndigil oui donc carte banon me donne devant les rongs me donne jalta de mais me donne devant def na mena zakadin maga influence ne adore tout carte banon est ganga à maga lui a donné den magu den et dans le cora et dans le mora que dans le avocat ga copier à den donc je gaka anone bog ko jegole anone den dal nga ana den
daga da copy a pour gamba gon jeg tentig lakas hmm donc angari daga koy den fa xoden hmm bo amba gon jab amba gon namal tetel amba gon bambe fo parent ke dal bi dox portable wala naga wala tig lakas hmm vraiment parent ke den ba dalay tig parce que anga to tu veux responsabilité hmm ben nga jegona vraiment a jega kan nga diran vendre bo bu azakhin hmm ya mi vraiment mi kan la me bu gima de ban jabi mon de ban wana ka majora vous les azakh telephone hmm taref ndigil donc wa andone ko kay rek no bar hmm agatti da nga bo rek andiye daye no bar na hmm di bo ko kina rek no on de ban nga rek no bar ba gatti bo hmm lene daye no bar na afa da won kolade donc ken koy afa kon donc karo kazour hmm e ma da jullan kabab ko na gate mo za fere kala gel ko tiaxan fere ande tiaxan da fere ko karo ko wat tiax wallahi wallahi ndigilo donc pat enga tena fi na pax ande ya yaro inde bu reri mo inde bu vraiment inde ko gor gor lo a pax a pax a pax inshallah ko no lay na ten koy xeybu o fet a jiga kan ka yox ten taref ndigil e ton vraiment tax ko bu ngana wadi ndak yi piten kan ane ka wa go nyaay bo tawa go go ndak tawa go wat taref ndigil vraiment ma rek gidma fop kinna fop mom am day fop bawol fop sinig fop salum fop fop na rek na den lul ndondor lul fesen djuruk wala le fop na rek na non vraiment contane na pax jokanjala pax badali ni rek pour mbago zorale tel la kazo am gambaro babu yo ndura mo sa jokanjala pax fop mari ndoro minazim na na pax vraiment merci beaucoup jere nga jef jokanjala jokanjala wa contane na pax wa jere jef merci beaucoup jokanjala pax paul malindour fog lul ndundur jokanjala pax yi saret na cheri lami koy maymuna ndour oñowul wa magana zone sonatel nambour jokanjala pax hay mom ten jawana xam pour tapel way maga o mbour jokanjal fog nu yonga nu yare jam jam way jam som yal mbine ma fi way may gid maroga pax jam som bari tam jokanjala pax ñok Abdoulaye Fall refo gardien mené marché église Abdoulaye Fall refo vigile marché et marché église église parcelle oui la yandigil gëna mbar mbar la yandigil mbar té ref côté côté Gossas côté Gossas et département Gossas arrondissement Koloban ndikum mersax le ko mbay kalom de afélaro billahi barkelo xana mer kam bu reko ñaj bogar mbar sax ké ké tom koy inshallah xana jëg me rat na rob yalla ko fenni man enten amin inshallah amin gay keke nun layna ndigil ndigil tat ko yo ka nani mo serul koy nda serere hum ka ga taxum bu ko serer ana min ni njala yeng fogami mayu enday te karef na te wallahi wallahi taref lam jige mar ne ref ma wene no ra sahara garmene defo ndiaj wene fi qadin ci gendok eskay won wa tafil eskay rogone deba mentor na fi mi ber mbet ndiki kalil ka ka lelel ndap oxana ko yo ci ko ndiaj yo bi ci din men lay retnu yo fu retu ne ca jof te bok te jang lu xesna te bisel men no restaurant jege restaurant lu mel toujours kam na toroma kam beta den botami ñu mu la ne kene ko bi se kay kene wallahi ndeysan wallahi ndeysan mi ne bes ka janga dal te gar na mene kam jomit bu an met refna taref ndigil fak er nek fak nu mayot yow o xita xit me ref dakku nu jatti gem nda koy do def nga sax te fopo wallahi ndeysan o ko ref sara walu xekom bin ok gëna téw fo gar Dakaru jëgiru ndok won wa tafil ngolo ngu xonté fatum rut na horaire na way déti business na tigana mbi fa ref ma gar obligé Dakar to jëg 200 wala fex até 200 wallahi ndaysan fo précoce né wallahi ndet Dakaru jali xajal ka mok no té dal wax deug ñëla santa nun torop jokanjala pax yal mi né imisoné nun dey wallay kanani mo sere ndak wa gam lay te mayu wallay la ya xolu sax ke lay na xola wa gam lay te mayu la miñam me dipi baraka mo ndig me regardame refo sere ko raf kam kam den ndigil ndigil nda yok ko karata bu ko tro refo sere sax namako yalla ba wallay ndigil lola yo wallay ndigil lola yo bila ke ke lono der marte golta pe len andono fo marte egli len ma gam refa xesu mo reton ndakaru ko terama te fal waxe bu ko yafo inte wara yafo inte
ndeson nagay roga faxa ko la no te serer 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 te do serer te fo te mat wax de fele len da ko yaasam rogo fi batun jam rek amin amin yalmine amin yalmine amin jerejef jerejef joko njal be onajam joko njal joko njal okay merci bien bien merci beaucoup qanyan jolke suñu to yaqane nakane 23h44 minutes ngid mi na paxa pax tarif itam o xandone Allah yan ketaga amaga sa xole ta gen tarif ndigil ter madame camara logo xator rek ko de ta ngante bando ngondu tuñ aji kwana neno garage ko nor garanga me refna rompo e case bi melne marché golta pe fo pa anda to anaka garage o ndialu tuñ ji kwa maga amiñanga rek ngor ke mbaga ndok no xoxum yam xaliss na be soro dak wa tax tafi ka ga ne kelo ga anado ya fognu yare jam ni yare jam som yal mi ayam so miyaare ngit ma rogo yalla ba alhamdullah rek ne lu wagonle ya ca bismillah e mo san falay rek kon comme ko raw gonle la commissione diki ta def ka anone ka horena jetito e atende bo da tan fo fo ta takuba ta rabero on vela da ter waye re mo kor aussi Et on a caru, à l'hôtel, ça gara, on a caru, à caru, on a banon mana. Mana, vacances vat, on a banon gar, on a caru, voilà, à moutarav nan vilke. Et à l'esnokin, Andréo Kinoa, Nata, Nata Nyota. Vendé que c'est que les Alma de Viraj, le restaurant de vous, Amga, Retanua, Boga, Okin, la plage, sinon, on a saté, à Jomanda Makom. Gain? La plage fait. Ah, plage ne. Plage fait virage, la plage du virage. Ah, non, mais on est à part. À Gensate, il y a une plage fait, mon faute, bab. À comme Kamjomiza. Au coron du hôtel. Hôtel. D'accord. T'en somme yon où? Hôtel somme. L'âme, c'est une telle écaille, je vois, régulier, je vois, je vois, je vois, je vois, je vois, je vois, xare ko nga ci no ret ko plage ka ga do ya do num do fit ma amona plage to plage andam ja xewna ma ci amma ga 25 ans machallah wala kay lo ke sen dey san wala do yawar wala do yawar e xewna me in meke yi andan hmm te koleke ngeen na côté almadi mom mene xeyta ni ren mene do yawar de yal mine rek kay nga mene kay do yawar trop sa ngeen ma rog wallahi patro ga yarana in rek wallahi ndey san nga bay rog digil joko dal na yo la yo rek inshallah wala wax ni me digil na yo la yo rek joko la yo rek joko ndjal ba merci merci imbe on jam ko ro gene joko ndjal mbay kalo ma xena nga pa way si na ndjal pa joko ndjal pa imbe on jam merci beaucoup joko ndjal keda ro ba ci ndjal fop wala yokke kay ca mbassana mu yokke kay ca doy war sax mbay kalom anday oko rek ke tesutuna ke sutuna ndike tala ina adoya war namu kina rek tang chalel sa invite ak na place ka kafi we xere go nga chalel rek ala ngi gar xeto hotel anda fa ga chalel ina ran wa sanam xoto xek isogo ngarit na jetaay le ne ci amu dik tutuñ bay o fognu yare jom allo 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 ah wi ne jaralu la pax way imenum ta ziara pax ziara bay fo wena na ngi lu wax jo kan jala pax day musani moma jiga solo torop jo kan jala pax way yal mine nene jega solo trop naga yo nen lay na ten fop jego da mi mom sa xole bu mo jola yit taw ken bi ne wala ka ko rahan tin ke a jega ka an ya ta bo su wajur ke ni patin dam tayo den na yar ten dam tayo den ten na yar ke manam taw ke wala we def na mak ambago yara ha te baxe yo koy okay la yandi ke yam para ke hay ni nga jogo rehum ke gena ngam telefon kat samil ho telefon samil an jere no astika ma way dir ko mi onde bes ka gara aso bi es wala ba es awar sumin wota hadim mle ne ret kiro taref ndigil parce que andam ke hawla andam ni sax li nyaata nda para ke hay fadal rog refe pour sa bot nda ka jikka ne moy ka bostu wate ndigilo wala ndigilo la ko roxe kon il faut innam ta yo dem ndigilo la yo ndigilo la yo ndigilo la yo hu roket na dakar ninja jongo sa te bait anda ke na meno anda onde wa garanga ke sa fika min mojo jaka kata wa ne jalmin wallahi anda no kon wa ga tangi nyak wa ge nyak o tres ko sa bi ti o far tanga da nga ba gara
xeto fim bijin mo gis kan a soxla nga ci ko fi annatin mais o fi ay ngiran ndeer meta commencé it ka calil fo boya ta dawa khalis ana soxla atibe wallahi ko tangé ref so xabi ne to bu ci wadana sin sa wa ci no mi ñu la kat ta ref ndigil ko ya diaxat na kina pa pa to malam ki na re rek ta ref no way ki ta ref no ki li fa yox ten mag wi ñu wene il faut dañu bango responsabilité te kaga jega yu no rek xana doy war ala yo yo ken ni ci ken dal bu mu batte jokanjal pa xal mi nam lo gon le sam baba jano han sam baba jan sam baba jan iyo hoy ta ker masar jokanjal ker masar iwa la yandigil ba jan lay jegal wa pa naga yo jokanjal pa ba jan ino mbogun jokanjal paxo yeng jam jokanjal merci beaucoup git mina pa min mayu kene añu pok nu yare jam rajel e ziara xam nga nan mbi ko e njay wula jam so mbi ko ziara mbay jam rek ay mos mbay jokanjal xena nga pa alhamdullah alhamdullah tiya jige xena solo de jokanjal pax ñu ne yawat lay mené ba 2025 to toujours ken lay kanone lay lakas lay kiram wallahi na gayo parce que jeg atang o gis nga xadak da rot no mina wala wata kan hon lay leru ya ma xandolay lay ma xottano ma xottano nam fi yo bo gisin wala ya kaga wat nako yo gisan an gao ba wala mo ngok wala ndeysa ya kaga wat nako wala ndeysa ki na fa dogara ndakaru at kandone bo ande notano na education de base fait très yay ken jegaten solo fou parce que pap ti ganga jangali ki jegge jot o bi nga diw gantana to bi nga diw ando kata xot mata xot na kaga patax ten fo xomi tam o bi nga diw xana fexé nan na bi nga diw to est ce que kamal na bi nga diw malan nana di koy pourta wat yobke xana dum lol diam kom na la ni serer fo xom ke tanit enef ko metafat na ndiki sal bu lu ke dakar fop danaka serer ndiyata wallahi ndeysa wallahi ndiki lolay o silwi sa nga xadale nge o silwi sa nga xadale nge xajare fo serer pour serer ko wor na na li nga ande na rek wa go def ka li nga den kam nu gendo do serer ken koy ka met mo dem ni andita bo ma ndune xay o ma kan dok den danaka den na influ ya sa den no ka li nga den na do garo na so ndongo ndoku ma sax frigo a sax ndong a sax na li nga ka fop ko soxla won na tata tam taxupin o bu gonal bis na ay of na neena to andu ma ko nako tuna ken tam tate gong ma ndune reve naga ko rek daga pour bisa yow o watta de varet école gën do fa sax ka noné mo sino sax kessé ko xolata ya sam école mbé bu mbé bu wat kené o doy do nga rek yarat doy dax rek sababa jik rok na sabab taref ndig foko doy do o doy mo ko rok na sabab li ko fi nga kené bo mak bu jik basil ce n'est pas pour rien pas lay ndey ja dom ja ku ci mer sa ba baxul nana o mak ta nga kené ko bo mak o jik nga biya garanga dakar atanga téléphone 500 000 ko lay kay kelal yaay fo taref ndigil ya ko botay kena ta gati botay wallahi ndigilo nana mo jo ngor golo na ko in rek serer mo wax deg fana il fait partie des pliés du monde lay rong senegal ko roga jeng kena yarangan agaranga bono log yirvina fata fo ganum de to ko yo jeli da logole adoy war ma def na torop sax ina bugo yakko ko in wallahi ndaysan wallahi ndaysan rog mo ya sam roga wonte in fa jam rek allahumma amin allahumma amin te jere ngal jefati wa mo joko njala pax njay imbe o djom joko njala pax ngit ma den o ko rexe yal mbuday ngit ma joko njala pax wula njay ngit ma fan sike 23h53 minutes dame ko indi ki asor na ref ker na bo cey roga yo na ngaten bay kalom ten ref kay log non di ki no koy rokti dina côté almadi anday maga saxare fa jone na andone leng lay kranou ki nday tama djega jone ka mo djuna ndoy war to ref kam dakaru to mbok tando aden nda koy ne ko ga a ka tiganam jokanjal madame camarade ning djouf axe gidma nogon kam basil fop ko yahi gidma auditeur auditrice ke wax deg fay la no participation ke andone ambi an ta ref ndoki nday tam o ngala to andone bisi dan jokanjal pax madame camarade wo itam yam xejna wi angren sax yif indam atiren inwende fa na waxtan le rek jokanjal pax madame camarade gidma fop no gon kam basil jokanjal mbay ila yow ganu ndiki taref ke ko roxe genn almadi layna mi waagi mo comprendre o refo biyo ndew garo dakaru waro fi xoytel chalel we ko ro fi entretien waro fi tinno bureau
fop ande foma o invité elle no plage wala invité elle no hôtel pour entretien entretien naga fogum mata mujka radio o imbage la yokka mbay kalom adoya wa no kaga bom rofe kaga bom rofe kana e ka luna responsabilité o ke gam fo hom hom comprendim demi rofe dat entretien no plage wala no hôtel e plage bom la ele ko vide ko jalit mat mbar gartit no plage bom gaano o atarete dina mag ana eta gara na ret fotet ma wallahi taref ndigil taref ndigil ten trafou yokin kouf ya na ande fataraf ke ana eten holna taref ndigil yi ken holna parce que kouf ya men foge gaande mbala wina andiran non non wina andan wina nga nga yi torok fe dugo ga itam lo waage waage dazel ten trafou koukina fi ara fataraf ya ka ana eten trafou realite fon ndigil ro puten solo parce que wo fo xaye ko wadi telel retime en net retime en net mais wadi jalel garno plage layit ko bidit maga jalel xet maga fo ane kam halat ido xanu ko id maga agar waka ane ka jena waro o ke fo para wago bektel xel ken dafu dalé wini fata mo jongor golu amu jongor golu e wi ane tam den saxu asil ne amu ju yara den mi dembar na yarta den yi ana jiga ten solo a para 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 taref ndigin taref ndigin Then ya mo adengi rock the wasna ayo bu kam to wagim then ya mo adengi rock the wasna sanyanga no kontum samke jiranga te wana melolanga te yala yai bo piala wasoke e kaja damlo li fagoma fatu setu tatalawa tu ino basin nendilwa tok fo alang ñaan le fu yengule ya do ya xam couleur wasile malaka o serigne ya nana me gatché do adom janni fami song pour ak ño refiro ken nu leng nami fa jaga ci ya majid o gore jab ka rob ya mubi ya andim ke jara ya andim ke jara kon joko njal rok fu wo tu leer refo mota penku wore course lemi keke taxu bi ya lo la wuya yoy Azer 58 minutes fa fat kata koy mbay kalom djuf imbar kata sorna sorna ref kerna bo cey dogaten ke njetaay tok na xane mbaxtu ngene fo mbob nene da ñew ta o dakaru mujja koy vacances ke mbada nga surtout koy rewe del muju tax ilaya ne madame camara lay tourna yam xit na saxo kor ke detourner na yefum yobe a new new itam nda mbob ndew ne ngella way fatri di mbessa dakino xena gara dakaru auto portable la na jara 15000 no 2 mois tagati da auto ngo portable 200 wala 300 bono 400000 ngella way gestu ma taxotuna yam ci xana mbata ndig la jofel koy andaye fi e meno dakaru ka waguna ci kaga a jega koy o femo la wi no merna to gima me mbob ndew ne mbasa ngiran xana jafeñ pour de sutu no ke dan def na ten refu ku wi na layna pour nyaaxa den dalay ga soxod wala ga ngañan wala ke jegma dan don taxamo ngid o xe andero no mbogo no mbogue saté no mbogue commune no mbogue sax département o xaga nga soxod tang fo guma xe soxod daka anderna ke moñ na bonno adna koy mbay kalom fo ga me ten ref o ref no ke refer na ndigil bu andin wi na laya ndax ko ngaj wala bo ko la dené o ma ko refum waga na dem tig ba taxof ya ke felonga e ajiga del mola sere la lay tan xejna wage layel no radio nda ku ki na fi na rek to utar amiñ miñ xano ande xox fof yo gu nda fi o giro oleng mbay kalom waxtu fa fadata aye ko simna fop we anay den nan kilogoin simna fop we anay den ndokido wa ko anay tam den bugu ndokto ndawe ina simna fop mukki na wag daraf rek nan kilo ay simna ngoro fo simangolof
simna itam fokk Sénégal fop simna fal sekkel mbay kalom simna fop Ablaye Sarou Ndaye li ngor kop simna den amna njéba ndok to mbagé ndaw simna fop yi ngadjé o leng mukki na wagna rek nan gil wayne aliou simna ngna gol fo sibangolof simna fokk Sénégal bi ngadjé leng joka ndjala pa kerna weno an xalol kam andak ne xegn yal yi wagnu an massa choono ke joka ndjala pa mbay kalom djouf njoko ndjala pa fokk serer rafit kan fela ngarogo yal koy tening fena gara emission djegge yam karef ka landeme gam ne madame Camara Lay Touna ndako num tungidma fop pendokidna koy ka jiga teno njirign indona nga tem ta jofno basil ne filek ino fop ino derun imbogo teni tamokino kina besi takhalatum yagi tam injege ndabit non joko njal non fop ak bogo fogol non nga kene ande asora fada ba koy asor na ref kerna bo cey redu emission kam basil me kene zik fm 89.7 no yono guten fonde bando nga sinik aliou badara djien fambay kalom ngidim fop njok fop njal ngidim fop yongoyitna ngidim tombas fop yongoyitna to ndawe itam num tox mo jogid ma fogole nan gil wogna a fela nga rogo yal botening fanana garida xedan rogo yal madnorna in rogo gay ina gay basil ne adim la ini tam bombolem koy mbaxtantina men tawago rokna yifaka bo wa mbaru nan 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 ino fop imbog ngiri ñortin roga mutla inna saytane mujta pexey kanu fañwa gay ina gay basil ne ñalo ye ngon reso kirando bindo ko bo fo muy mbag na mbod rog fe refna okay nak to huta gay no umu ci xedan ta gay ina gay basil ne bo ino fop imuc jam fu xi walo fo gole o yeng jam bo tening fana fe la ngaro ko yalla alhamdulillah zik fem dakar FM.